ci ndigalu sëriñ Muntaxa Mbàkke xalifa général des Mourides, ci ndigalu sëriñ Amdi Modou Menda Fall xalifa général des Baye Fall, ci ndigalu sëriñ Ismaïla Diouf Nouroullah, sëriñ Cheikh Ndigal Sène ànd ak njaboot gi ak mboolem taalibe yi ñoo leen di woo ci grand gàmmu da Njàmbur Siin dimanche 29 septembre 2024. ci kilifteefu sëriñ Ismaïla Diouf Nouroullah akum njabootam si njiital sëñ Xaadim Diouf ak soxna Mam Jaara Diouf, sëriñ Cheikh Ndigal Sène ànd ak njabootu boppam gi si njiital sëñ Moustapha Sène ak sëñ Baara Sène ak sëñ Ismaïla Sène ak sëñ Xaadim Sène ak sëñ Fadilu Sène ak sëñ Yaaram Sène ak mboolem seeni rakk ak njaboot gi soxna yi si njiital soxna Yaa Asu Sène ak soxna Yaa Lamp Sène ak mboolem seeni rakk ñoo leen di woo ci gàmmu gi. mu jiital si woote bi seexu boppam yi, jiital si sëriñ Alioune Faye bu Daaru Salaam Ndiané ak sëriñ Aliou Ñing bu Daaru Salaam Belki ak mboolem jëwriñ yépp ak mbokki taalibe yi, mboolem ku muy sa jëwriñ si yoon bi. sëriñ bi nee mi ngi woo mboolem jullit yi, murit, tiijaan, xaadir, laayeen, ñaseen yi. nee na bàyyiwul benn kër ci diine ji. ku dégg lii woo na la ci gàmmu gi. di woo xarit am di jàmm ak wëllëre yi, dëkkandoo yi Njàmbur Siin li wër tund wi, biir réew mi yépp ak bitim réew mi. ku dégg lii ñi ngi lay woo ci gàmmu gi. muy bisub alxuraan ak xasida, di bisub berndek zikur la, bisub sant la, bisub màggal la, kon nañ ko waajal bisub ñépp la.